أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا قريب يا مجيب صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تهول بها بيني وبين إبليس وما والاه أبدا وتجمع بها بيني وبين رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم في الدار أبدا آمين يا رب العالمين. قال الله تعالى عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ويرى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم والبشرى ترى في وجهه فقال إنه جاءني جبريل فقال أما ترضى يا محمد أن لا يصلى عليك أحد من أمتك إلا صليت عليه عصرا ولا يسلم عليك أحد من أمتك إلا سلمت عليه عصرا. وقال صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي أكثرهم علي صلاة. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلت عليه الملائكة ما دام يصلى علي فليقلل عند ذلك أو ليكشر. وقال صلى الله عليه وسلم يحسب المرء من البخل أن أذكر عنده ولا يصلى علي. وقال صلى الله عليه وسلم أكثر الصلاة علي يوم الجمعة. وقال صلى الله عليه وسلم من صلى علي من أمتي كتبت له 10 حسنات ومحبت عنه 10 سيئات. وقال صلى الله عليه وسلم من قال عين يسمع الأذان والإقامة اللهم رب هذه الدعوة التامة هذه دعوة النافعة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما معمودا الذي وعدته حلا له شفاعتي يوم القيامة. mbokk yi kon war nañoo góorgóorluwaat ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ne man yàlla ak samay malaayika maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi gëm na ngeen julli ci moom te sëlmal. allahu akbar. mbokk yi kan moo woote bu yàggut ñi ngi màggal bisub xaadimu rasul muy bisub Sëñ Tuubaa woote. bu yàggul ñuy màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote ak ñeneen ak yeneen kilifa yi woote. xool ni ci taalibe yi xëre xoolal ni ci taalibe yi di góorgóorloo. waaye lii nag moom yàlla moo woote, yàlla subhaanahu wa taala mi sàkk ñëpp borom qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulat walam yakun lahu kufuwan ahad. dane man yàlla ak samay malaayika naka yàlla ki malaayikaam ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaa ayyuhal lazina amanu yàlla nee na yéen ñi gëm ñëpp. kon yàlla ngi woote yow Ahmadou Dame yow diw yow diw yow diw góor ak jigéen ak ci mag ak ndaw suñ borom woona mboolem ku gëm yàlla muy nit ak jinne sallu alayhi wa sallimu taslima na ngeen julli ci moom te sëlmal. mbokk yi kon ndax loolu waruñ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax takkaat suñuy laxasaay bu baax a baax a baax a baax. dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di génn ànd ak mbégte mu kawe saxaaba yi gis nañ ci xar kanamam keroog mu bég lool sax mu nit bu bégee moom ne ci jàmm na nga xam ne kii mi ci jàmm. waaw da ngay gis leen ndeysaan xew àdduna am wala dara xew moo xam xewu diine la kenn ku nekk la leen di bégal kul hizbin bimaa ladayhim farihun mbooloo mu nekk la leen di bégal rek ndeysaan nga kontaan lool ba ku la gis dana xam ne yow mii da ngaa bég. wala koo gëj a gis nga gis ko soxna si nga xam ne rek borom këram dafa tukki woon ba ñëw na muy bége yéen chansaram bég lool. waaw am sax ñu ko laaj ana lan moo waral mbégte mi ndeysaan mu wax ne Jibril alayhi salaam moom moo dikkal yéen di moo ma dikkal booba Jibril moo dikkal yéen chansaram ndeysaan boo gërëmal yéen chansaram ndax képp koo xam ne rek julli na ci yow ci sa xeet wi
amul kuy julli lu dul ne yàlla julli na ci moom fukk bu jullee benn yoon. te mbokk yi fukki yàlla maanaam lu ñuy multiplier la ay milliards la du lu xel mën a daj. li tax ñu ne fukk mooy ngir nga mën a comprendre waaw lii ñi nga xam dañuy yëngu ci wàllum tasawuf yi suuf yi xam na li ñuy wax bu baax a baax ne suñ borom daa bëgg rek jaam ñi comprendre waaye bu dee ci sariya nag danaan la fukk rek nga mën a xam waaye yàlla ëpp na loolu te yéen chancelam jaral na suñ borom du ëpp loolu da koo bëggal boppam waaw li ñuy wax fan yàlla moom moo bindee ne bare bëgg ko waaw loolu yàllaa ko def faral ko daal waaw nag na ngeen ci xam dara waaye nag képp ku sëlmal tamit ci xeetam wi benn yoon yàlla suñu borom subhaanahu wa taala sëlmal ci yow fukk mbokk yi waaye nag nee na ñi nga xam ne ñoo jiitu ci aw xeetam moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñuy julli ci moom mbokk yi kon war nañu góorgóorluwaat ñun bu baax ci julli ci alayhi salaatu wasalaam laa ilaha illallah allahu akbar ji jaamu yàlla moo sakkan te yàlla nangul nu ko muy salaatu ala nabi waaye nag képp kuy julli du malaaka yi kuy saxal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yi di sax di julli ci moom te mbokk yi Sëriñ Tuubaa waxoon na ko ne ca fawzul muti ku bëgg aw tagg ci asamaan yi na nga faral di bari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi képp koo xam ne ngaa bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sa mbir dem ba nekk sa dund na la wóor ne malaayika yi suñ borom ya yow am nga fa ab pàcc bu rëy mooy am nga fa wàccuwaay te da ngay mujj far siiw ci pays suñ borom yi boo see ñi bari lu ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu lay yomb bëgg li ko waral mooy saa booy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yàlla julli fukk nga julli fukk yàlla julli téeméer nga julli téeméer yàlla julli ci junni daal lay mbaay yàlla seedeel malaayika yi te malaayika yi dañuy julli ci yow comme lu toll noonu seedeel malaayika yi ne diw doomi diw ak diw jéggal naa ko bu ko defee nag yow da ngay siiw ca pays suñ borom ba bu ko defee suñ borom day jël loolu def ko ci ndox mi nit ñi naanaale ko sopp la nee nan képp ku la bañ ab naafiq la mooy waral loolu dañ ko wax ci sallallahu alayhi wa sallam noonu la demee ci salaat bi yëpp waaw ndaka loolu day na waar kéemaan la lool waa léegi nag ki nga xam ne mooy ab nay ñun niñ ko tuddee mooy koo xam ne day bañ a joxe alalam waaye yéen sansam nee na ki nga xam ne moo nay dëgg mooy ki nga xam ne buñ ko tuddee ci jotaay du julli ci moom comme bu ne Muhammad du ca teg sallallahu alayhi wa sallam wala salaatu gu la neex rek bu la neex nga teg ko ca julli ci moom mbokk yi waaye nag nee na nañuy bari li ñuy julli ci bisub àjjuma ndax bisub àjjuma dafa nekk bis bu màgg a màgg mooy bis bi gën mooy sayyidul ayyaam nu yéen sansam nekkee sangum mbindeef yi noonu la àjjuma nekkee sangum bis yi ci la suñ borom bind Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam mbokk yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nañuy julli ci bisub àjjuma lu bari ndax bisu àjjuma mbokk yi ci la yàlla bind Seydina Adama alayhi salaam ci la bis benn ci la àdduna di tukki lu baree bari ci la xew moom bisub àjjuma yawmul jumaati mooy guddi gi nga xam ne guddeem gi mooy guddi àjjuma ko ci faatu wala bis bi muy àjjuma ji suñ borom du la laaj ci bàmmeel ñaari malaayka yooyu ñuy xam Munakkir ak Nakiir doo leen gis ci bàmmeel muy Munkar ak Nakiir loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ca téere bu ñuy wax Tazawudu Subbaan boo demee da nga ko ca fekk te ay hadiis yu sansam la fa jëfandikoo da ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax tey ñaan suñ borom dem ci bisu àjjuma dal na xel de ndax ñaari malaayka yooyu de doy nan waar lool ñàng nan lool soxor nan lool kon nag lu mel nii jar naa ñaan na ngeen ci bàyyi xel waaye nag koo xam ne boo jullee ci moom nee na boo jullee ci man ñu bindal la fukki rafet
daal lay faral fukki ñaawteef. mbokk yi lii jar naa saxoo, jar naa góorgóorlu. te wax na tamit bu noddee, bu ñuy noddu ba nit ñi nga teewlu ko. moo tax noddu ndeysaan Sëriñ Saam doon wax naan ñuy noddu ngeex day waral mitit sukuraat. waaye nee na bu noddee ba noppi nga wax allahumma rabba hazi da'watin nafihati wassalaati alqaima aati sayyidina muhammadin alwasilata walfadila wa ba'athu maqaman mahmuda allazi wa'adta hallat lahu safaati yawmal qiyaama. nee na képp ko xam ne koy def rek, nee na yéen Cheikh Saam nee na ëllëg yawmal qiyaama man maa lay ramb. maa lay rambul sama bopp boo faatoo ak yawmal qiyaama yëpp. léegi loolu nag war naa tax kenn ku nekk góorgóorlu waat bu baax a baax ci yu mel nii. ngay dund rek di ko dégg te man ko, war nga cee góorgóorlu. ku mënul lii it salla ala Muhammad moom yomb na. te benn ëpp ko ci doole. benn ëpp ko ci doole. kon war nañoo góorgóorlu ci di ko def suñ kemtalaay kàttan mbokki taalibe yi. loolu dafa doy waar. ki nga xamante ni waxoon nañ ko fii ba tàmbale woon ko, ay yitte xawoon na dog, muy la sëñ Moussa Ka doon wax ci moom rek. muhammadun xayri xalqillaahi fi abadin yàllaahu salli alayhi dihra yàllaahu lawlaahu ma kaana mulkullaahi muntaziman dunyan wa oxran min al azmani yàllaahu xad kaana nuuran wala lawhun wala qalamun wala samaun ma al amlaaki yàllaahu wala jinaanun wala naarul jahimi wala arsun wa fursun ma al anhaari yàllaahu wala nujumun wala samsun wala qamarun wala sahaabun ma al amtaari yàllaahu wala jibaalun wala barun wala shajarun wala riyaahun jarat fi shahri yàllaahu wala dawaabun wala insun wala malakun wal jinn wal waxs wal ajaaru yàllaahu fal kullu min nuurihi rahmaanu awjaduhu lawlaahu ma kaanat lil aafaahu yàllaahu musjaana al mustafa baana al amaanu lana wal kainaatu min al anwaari yàllaahu yaa mawla al mustafa hayyata mihjatana asqaytana min uyubin minka yàllaahu yaa mawla al mustafa hayyata yaa mawla al mustafa sarafta masmahana bi zikri xayril baraaya dahri yàllaahu yaa mawla al mustafa farata kurbatana kasatana xilaatal anwaari yàllaahu yaa rabbi afan bi jaahil mustafa karaman wastur uyubiya fi daarini yàllaahu wa atiran nadari al mustafa karaman dehran bi afin shazijin minka yàllaahu wa salli annabi taslimi alayhi bihi wa rawihi ruha bi rayhan yàllaahu lamma arada al ilahul arsi malikuna takwina nuuri rasulillahi yàllaahu xalaqa dawan fa sammaha bi qudratihi sajaratal xuldi wal yaqini yàllaahu keroog ba yàllay amal leer ak muhammadana la bind danjaama guy sàbbaal fa yàllaahu ñenenti wànqaas la am, dendam ba moo gën a yaa téeméeri haddina ciy seddam ga yàllaahu mu bind leer ga ci kiiraayal wurus la ko def, melaw njanaaw la misaaloo foofa yàllaahu moom leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàbbaal na foofee juróom-ñaar fukki junni bi hat ca kaw garab ga bi isnillahi yàllaahu te booba yàlla bindagul dara ba leeru yonent sansam di am. buur yàlla jox ko fa miraatul xayaati mu yor ba leer ga seetoo ba gis boppam fa yàllaahu baatin ba daal di sujjóot ngir kersa dellu taxaw juróomi yoon ñu dugal fak julli yàllaahu juróomi julli yi moo tax deesu leen mën a ba ngir moom la njëkk a liggéeyloo ruuga yàllaahu min nuuri rabbil wara anwaaru xuliqat qablal xalaa'i fil marwi ji yàllaahu anwaaru ashaabihi min nuuri xuliqat wal anbiya wa jamiu rusli yàllaahu leeram nga jaamu na leer ak rabbuhu di ko wër lu mat bi 50,000 aami yàllaahu bur yàlla daal di digal leer yooyu yépp ñu wër ngir jaamu leer ak rasulullahi yàllaahu taafa wa taafu bi isnillahi ñëpp nga na subhaana qaali wa azan nuuri yàllaahu ñuy wër di wër alful aami baalu ko ful bilhamdi wa sukri wa tasbihi yàllaahu bur yàlla xool leer ga muy lox far ba ñaq ba sab di toqi haya an minhu yàllaahu ñenenti toqeen ña jiitooy Baabakar wa Omar Usmaan summa Aliyun wóor na yàllaahu buur dellu bindaat ci toqin yooyu woon ca lësal malaaka yaak arasa kursi yàllaahu wal anbiya wa jamiha rusli wal kurama wallahi wal xalamin mahfuusi yàllaahu buur yàlla naa xalimaam googee bindal ma ci kun ma kaana aw sayakunu dëhre yàllaahu mu naa ko man ana lan lay njëkk a bind bu wér yaa rabbi yaa xaalixal asiyaa yàllaahu mu naa ko an laa ilaha la sharika lahu illa ilahu wahidan doy na yàllaahu muhammadun xayru xalqillaahi fi abadin yàlla salla alayhi ilahu xalqi yàllaahu
ba yàlla tuddee rasulullahi ahmadana mu tiit ba xar daal di sujjoot foofa yàlla sujjoot na téeméeri at foofee yu mat soog a jug màggal muhammadu ak xeetam wi yàlla mu bind àjjana ak xéewal yu rëy yamu yor wal hóoru wal duuru wal wildaanu yàlla li yépp ci leeru yéen sansalam la te bind jaanama ak tàngoor wu rëy wa mu yor ak tiis yi ak jiit yi ak jaanam yi yàlla nga naa xalimaam googee bindal duma far markeel ma ummatu ulul azmi yàlla neel ummatul mustafa ñooy xeetu musiba neel ummatul mustafa ñooy xeetu musnibatun yàlla di rabbun xafurun wóor na yàlla yaa ummatal mustafa xuzum bi sarafan walam yaxuz daaka la insun wala jaanu fa antumu xayru xawmi lanbiyaai waja mubashiran min kalaamillahi qur'anu wa attiran dari al mustafa karaman dëhran bi harfin saziyin min ka yàlla wasalliyan bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuxa bi rayhaani yàlla xattirillahumma xabruhu lkarim bi harfin saziyin min salatin wa taslim allahuma salli wa sallim wa barik alayhi Serigne Moussa Kalaamullahi xaadimul xadim ñu gën koo xam ci turu Serigne Moussa Ka bu Serigne Touba xaadim rasul yàlla na suñ borom yokk ay leeram te tax ci barkeem ndax liggéey na liggéey bu am solo ñu doon taarixal yéen sallam yëpp ci arab lañ koy def arab nag la ko Sëriñ Tuubaa waxoon du ñëpp ñoo dégg arab ndax may way rasulullah alayhi salaatu salaam ci arab bëggee mbokkam xam li ma ko wax a tax kon na nit boo may way na ma ko ci wolof waaye lii mu def nii lu yéeme la te jafe lool nag mooy def wolof téere boo xam ne mat na 300 nangam xët bu tegal lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalal Serigne Fallou ak Serigne Bassirou nekk na lu am solo mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.